ayca jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne mën naa ne mooy Sénégal Instant Ada Show TV mbégte la ñuy am vraiment comme ni ñu koy defee saa su ne dèjà gis nañu wàccaay yi nga xam ne amoon nañ ko ci nga xam ne moo di lamb ji gis nañ tamit lamb ji jeex na tey ñu jàkkaarloo kenn koo xam ne mën nañ la doomi Parcelles Assainies la du ñàkk ne dana mën a def ay révélation yoo xam ne dañ koy namm wala dañ koy soxla actuellement fi nga xam ne mën naa ne tension lamb yi toll na fi wala fi nga xam ne coow lamb toll na fi balaa ñoo sori wax ji dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre rek ñu doog yaatal Moussa maa ngi leen di baax waaw maa lay fay gannaaw bañ sante yàlla dañuy julli ci Yonent bi di sant sunu ñaari waajur di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yàlla fëgg seen bopp ñi caabi féete ginnaaw yàlla génnee leen ñuy jiitu yàlla xaare leen àjjana di ñaan ci réew mi jàmm waaw di nuyu ñëpp di nuyu àdduna ñëpp ñu ngi leen di nuyu Aada di la nuyu yow tamit waaw. Moussa ñu fekk la ci diwaanu Parcelles Assainies nga nekk rawatina li nga xam ne mën naa ne moo di mbër waajaay làmb métti na. waaw wàccaay làmb métti na de ci boo xamee ni nga koy waajalee mun na bañ a métti ci yow quoi parce que mbër du lenn hygiène de vie la rek waaw xam nooy entraîner xam nooy kiwee say entraînement quoi waaw mais làmb moom dina xaw a métti na ci boo amul moyen quoi comme nga am combat moyen bi demeewul noonu nga war a lekk war a naan war a dem salle affaire yooyu xam nga loolu la mun na teree sax mbër développé waaw. dinañ ci ñëw bu baax a baax ñu doog waxtaan si li nga xam ne mën naa ne moo di sa carrière mais dafa am benn loo xam ne mën naa ne jamono ji mooy lëmbaje dëkk bi mu di coow Modou Lo ak ki nga xam ne mën naa ne moo di Siteu déjà gis nga yow mi dëkk Parcelles Assainies nag nga ko doon waajalee et tout wala tey ba ngeen demee ci stade ba nag ngeen doon dundee li nga xam ne xew na fa rek. waaw man moom wax dëgg yàlla Modou moom wax dëgg yàlla jàmbaar la waaw ñu ngi koy féliciter ci victoire am bi xam nga muy sunu grand di sunu nit di sunu lépp daal di sunu roi des arènes ñun Modou rek lañu am ak ñoom Papa Sow ak di ñaanalaale sama turandoo yàlla na ko yàlla xaaree àjjana Moussa Dioum xam nga mais Modou moom pour man ñun amuñu droit sax di ko conseiller ci làmb parce que lépp lu muy def moo ñu ko gën a maîtriser moo ñu ko gën a xam mais làmb la làmb moo demee nii boo déggoo ci biir géew bi mi ngi naan man bëggeewu ma ko woon nii parce que moom li mu bëggoon jàpp Siteu kut kaa kut daan ko waaw man nag mënuma ci sori xam nga lu tax parce que daf ma fekkoon may waajal combat MMA daw ma woon ci contact gi quoi dama nekkoon ci sama waaju dama waroon dem Côte d'Ivoire far mu yàqu le 16 bi laa waroon xeex mu yàqu yaa ngi woon stade maa ngi woon stade mais bu nga ñëwee takk si stade bi gis ñaari mbëri simmeeku ambiance bi di daxante lan nga yëg en tant que mbër waaw foofu noonu yëg naa làmb quoi waaw di féliciter waa jàmbaar tamit parce que bis boobu ku ne xam na ni wax dëgg ñëpp ñu ngi doon wax combine la xam nga dañuy combine ak yooyu te suñuy bët may nañu ñun ñëpp ñu gis ñaari mbër yi bëre nañ xeex nañ xam nga gaa jël amul mais par décision kii la quoi. mais ci état de forme bi. état de forme ñoom ñaar ñëpp andi nañ état mais Modou Lo tamit andi na état bu doy waar. mais Modou Lo li mu andi bariwul. non man gisuma loolu de. waaw est-ce que jàpp leen ne loolu moo gën a yéexal la nga xam ne moo di bëreem parce que gis nañ ci contre Ama Baldé wala ki nga xam ne moo di Boy Niang tactique bi doon gaaw le plus rapidement. waaw mais da nga ne Ama Baldé ak Boy Niang ñooñu dañoo taxaw ci digg géew bi du benn de munoo di bëreeg mbër mu dem ci booru làng gi taxaw ni foofu lay bëree. boo ko naree touché ba war ko jàpp mu jéggi saako yi génn. mais dafa réussir lu kenn réussirul moo la yóbbu ardo. waaw mais kan lañ jox ndam. mais jàmm ni koy réussir non non loolu bu fekkoon dafa réussir. kon duñ yëkkati loxo Modou Lo. xam nga Boy Niang arbitre dafa sifflé mu dëggal boppam ci digg géew bi. waaw Ama Baldé ci digg géew bi. donte Modou Lo dóor na ko coup sax. mais résister na ko bu ko neexoon mu tourné def comme Siteu ni mu def. daw jéggi saako yi dem yoonam. mais dafa Siteu nañu waxante dëgg rek Moussa dañuy waxtaan ma ak yow. Siteu non làmb ngay wax ak mais Siteu daf laa grillé gis nañu avant combat ba ci biir combat bi par force mooy diriger. loolu mais Ardo yow xanaa xamoo Ardo du dara ci làmb mbër dem na fi Ardo ñëw daan. mais kenn mosu ko def Modou Lo. waaw mais loolu du dara nit moom booy dem ci làmb moom yóbbaaleel ñeent yi di nga dem Ardo. wala dinañ la dóor nga daanu wala di nga masinil wala di nga am ndam. ñett yooyu moom mbër buy takk ngemb na nga xam ne sa bis a ngi ñëw di nga am bis boo xamante ni nii gaa yaay daan mais di nga dem Ardo ñëwaat Ardo ñëpp a fay dem lool. ni ma la déggee nii dafa mel ni yéen waa Parcelles Assainies dafa am lu leen métti ba léegi nii ci affaire non wax dëgg yàlla man combat moom boo bëggee dégg-dëgg barki Serigne Bamba bi ñu yëkkatee loxo Modou Lo noonu man bëggeewu ma ko woon noonu mais jaam ak pexem yàlla ak dogalam loolu la yàlla namm ci Modou Lo te Modou Lo yàllaa ko dimbali munoon na gën a ñaaw. waaw si munoon na gën a ñaaw. dama for ci wéewu bay ñu ne même sax ñi ànd ak Modou Lo bëgguñu Modou Lo daan jour boobu noonu. non man moom wax dëgg yàlla man xam nga man moom bokkuma ci sumukaay l'essentiel daal saa buy bëre dinaa dem këram ñaanal ko yàlla may ko ndam xam nga bañ ñëwee gannaaw suba lay bëre waxtaan nañ appel vidéo xam nga yal na la yàlla may ndam xam nga
mu nekk grand bu baax grand bu ñàkk kiñaan xolom rek la ko yàlla fay mais tey amoon na beneen mbër bu mu doon bu doon bëreeg Siteu làmb ji dina demee neneen mais Modou Lo li mu doon jàmbaar doon bañkat xam nga loolu moo ko dimbal ak ñaanu waajuram. mais dafa mel ni Modou Lo yéen ñi ànd ak moom dañu waxtaan dëgg ci la mën nañu waxtaan ok Modou Lo jàmbaar la Modou Lo Baye Fall la Modou Lo lii Modou Lo laa mais Modou Lo keroog da doon saraxe li nga xam ne mën naa ne moo di combat am nañu waxante dëgg rek ma ak yow. non saraxewu ko sax mais loo leen bëggoon léegi Modou Lo taxaw Siteu dem xam nga Modou Lo mënoon na def comme Siteu ni mu def. Siteu bu demee ci booru làng gi mu xëccaat ko ci digg géew bi ñëw taxaw ne fii lay bëreeg moom mais ku bëgg a jeexal làmb ak ku bëggul làmb ji jeex tamit dañ waxante dëgg tamit. jeexal làmb bay forcé loo xam ne waroo koo def la mais Siteu moo la gënoon xam ne bu taxawee ci digg géew bi làmb ji du mat 5 minutes bu taxawoon ci digg géew bi rek billaay wallaay taalaay Modou Lo daan ko ba romb ko. mais Modou Lo est-ce que xeex bi jaar na yoon keroog déjà parce que gis nañu dëgg la mi ngi doon def yoo xam ne tey jii mais est-ce que xeex bi jaar na yoon carrément. mais Modou Lo noonu lay xeexee bu sëggee day dóor bu siggee ku baa yi ñëw dugal YouTube nga xool combat Modou Lo yëpp noonu lay xeexee premier combat am ba bi mu bëreeg Siteu nii ni muy sëggee noonu lay dóoree. bu si est-ce que nekkul kon loo tax booy géej waay bi sonal leen. kan. Balla Gaye ni ma doon est-ce que nekkul loo tax mu sonal leen. oui ma waxu Modou Lo ak Siteu la ñuy wax. mais dañuy waxtaan. non non ci cadre xeex la ñuy waxtaanee ma ak yow. mais Balla Gaye musul duma Modou Lo. Balla Gaye da laa sexatal nga daw. non Modou Lo dugg naa ni mu ne ko tëf waaw. yow instant du ma bëgg a dugal te loolu man du ma ko nangu. xam nga lu tax Siteu ak Modou Lo la ñuy waxtaan. xam nga ñoo bëree dimanche bi passé. Balla Gaye bëri na ak Modou Lo daan na ko ñaari yoon. loolu làmb la jàll na. mais yow jàpp nga ne Modou Lo li mu bëree keroog jaar na yoon. kan Modou Lo li mu bëree keroog. lu Siteu bëre moo jaarul yoon. Siteu stratégie la ñëwee loolu dañ ko koy nangul. max yow Modou Lo nag moom tamit lim mën la def. non mais Modou Lo ni mu ñëwee baaxul. Modou Lo yow attaquant la. attaquant la. Modou Lo foo nee bërët di jug mu tasanteeg yow. waaw Modou Lo boo bëggee mu yeewu ci combat tuuse ko. boo ko tuusee sa kaw la jëm si. mais dañ waxante dëgg. Siteu bëri ci ay chroniqueur nee nañu Modou Lo bëreem leerul loolu parce que tey gis nañu mënoon na jàpp tànk Siteu mënoon na jàpp sax bu ma doon bëreeg yow nga dem ci booru saako yi balaa may ñëw di la jël si boo saako boo xamante ni boo jégee benn pas arbitre bi àtte bàyyi nag dañu waxante dëgg xam nga yàlla dëgg la bëgg. Siteu champion la champion moo tax mu agsi fii ci làmb bi muy ñëw ci làmb matul sax 90 kilos gars yi naan du mbër comédien la yàlla may ko mbooloo boo xamante ni ñun ñëpp de man soxoruma mais billaay wallaay taala keroog Siteu ni mu bëree combat bi noonu bu doon yow la sax da ngay niil ak Modou Lo arbitre bu sifflé nga dem taxaw ci catu saako bi bu la dóoree ñaari coup nga daw génn boo génnee naan demal ardo mais loolu tamit dafa yomb barki Seydina Mohamed kon 3 yi baaxul ci moom keroog. non dañ waxante dëgg rek ci làmb la ñuy wax ci cadre làmb la ñuy wax xëy na moom loolu la am ci bis bi xëy na moom loolu la andi woon naan machine nii la Modou Lo ñu yëkkati loxo Modou Lo amul problème xamal mooy moom fu mu toll ni jël na loolu def ko victoire te loolu du ndam moom xale la dafa war di dëggal boppam di bëree mook la degeer noonu la ko bëree mook Zarko noonu la ko bëree dañu waxante de te pourtant mook Sa Thiès daa dëggal boppam mais na dëggal boppam bëre man bu doon man la jour boobu maa taxawaayu Siteu damay dëggal sama bopp bëre lu ma yàlla may ma jël waaw mais taxawaayu Alaaji Max Mbergane déjà coow li bari na lool gis nañu ba njëkkatee loxo Modou Lo ba mu xëyee nee na day dugal recours ñu xëy démb ci mardi bi gis nañ mu dugal recours te nee na du bàyyi Modou Lo def na la nga xam ne moo di 4 appui déjà loolu yëpp da nga ko gisee bataille psychologique bi nga xam ne nit ñaa ngi koy joué. kon léegi Siteu moom deful 4 appui moom. waaw yow xanaa yow nekkoo stade yow gisoo 4 appui bi yow non wuy ma ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll Max Mbergane fi mu taxawee c'est normal mu taxawee fa parce que mooy ménagère am te foofu la far ñun tamit fii lañ far li amoon solo daal mooy arbitre bi ñun la jox ndam loolu moo ëppoon solo Siteu xale la na dem entraîné waat mun na xëccoo waat combat royal loolu laa koy conseillé mu bañ a dugg ci yenn affaires yi ay recours ak yooyu noonu day sonal boppam rek tey bu recours bi génnee ñu ne Siteu lañ jël kii ba ñu war a jël couronne bi war ko yóbbuwaat déjà loolu nanga ko yëgee Moussa nan laa koy yëgee mais loolu du am sax incha allah bu neexee yàlla loolu yaakaaruma ko non mais xam nga làmb ji dañ ko teg ci yoon quoi cadre làmb la ñuy wax non mais loo xamante ne yow mënoo nekk ci biti nga bëgg a daan ku nekk ci biir mais règlement yi machine règlement lu mu wax ak ñeent bi seen règlement yéen
ñun ñoo wax ñun ba léegi waxuñu de ñun ba léegi waxuñu da nga naan daa am ñu ne ci làmb ji ñu wax mais man li ma gis munoo jéggi ñaari saako yëpp nga bëgg a daan ki nekk ci biir loolu munul nekk ci làmb arbitre bi sifflé na da leen woowaat pour ñu bëre bu jël ñun ay sportif lañ gis nga buñ daanoon Modou Lo dañuy raam nank ñibbisi billaay wallaay taala ñun duñu yàq làmb mosoo dégg waa Parcelles ñoo yàq làmb xam nga mais ñun ñëpp ñoo far gis nga ndam li génnul Sénégal Siteu champion la mbër la barki Seydina Mohamed mbër la man dama ko nangul mais keroog andiwul lu daan Modou Lo andi na doole andi na physique mais dafa waroon dëggal boppam combat bi waroon na gën a mën a neex noonu gaa nag bëri nañ jaxasoo nañ bëri nañ affaire yooyu mais Modou Lo ku taxaw ak moom ci diggi géew bi di nga tal leneen de. dama for ci wéewu bëy keroog gis nañ déjà Siteu déclaration bi nga xam ne def na ko ci daanu stade ne Biram Yacine noonu la ko tuddee gars yi waa kër Aziz Ndiaye su ma jumul waa Alburax yi man dama mën a tooñ mu ne leen xaar leen ma arrêté ci ak jaay ñu ci mooy Fadam waaw daf ne comme par exemple xaar leen ma ndax ñu ci bëri ci waa Parcelles Assainies nee nañ Siteu actuellement day jéem a jafandiku ci ñi nga xam ne mooy kër Aziz Ndiaye pour ñu mën ko jàppale ci li ni mel ndax déjà nee nañ Malick Ngom dañ ko bëgg a dugal ci benn piège déjà yooyu jàngat yooyu yëpp gars yi di def actuellement nii naka nga koy gisee rek Malick Ngom ñëw doo ko toog ñu naan ko couronne bi affaire yooyu noonu xam nga mais daal xam nga CNG moom ñëpp la fi nekkal lam képp kuy mbër yor licence CNG da la fi nekkal nekkalu fi Modou Lo kese nekkalu fi Siteu kese xam nga CNG mooy sunu njiit mooy sunu kilifa man loolu pour ma wax ci damaa dëgër fit rek waaw dama mal placé am na yoo xamante ni mënu ma cee wax waaw man daal mbër laa saison bi bu ñu wootee def annonce ne kaa leen renouveler seen licence ma dem renouveler sama licence xool liñ bind ci texte yi lii la yoon may lii la yoon mayul. ñaata combat nga. maa ngi ci 12 combats 11 combats arène benn combat MMA waaw. combat yaa ngi ci gis sa bopp. non instant bi gëj naa bëre nag. lu waral loolu gëj naa bëre Papa Sow Siteu bi passé laa gëj a bëre. lu gëj a bëre ba léegi. voilà lu waral loolu. mais adversaire yi la rek xam nga kuñ ci woo ne la jum 2 nga naan non maa ko raw ak nii te ma def 11 combats. daan ay albarka kay ay filikis ay metti Mass Mbargane numéro 2 ak ñeneen xam nga mais làmb moo amatul raw xam nga ñan ñoo raw ci làmb Modou Lo Balla Gaye Eumeu Sène Bombardier ñooñu ñoo fi def loo xamante ni mun nga taxaw ne ñii ñoo raw ci làmb mais ñoo xamante ni ñun ñëpp ay génération lañ kenn fayeeku ci 2 millions yu mat ñu bëgg a taxaw fii ñu lay jox combat yaag jo nga naan non maa ko rawal affaire yooyu te yow jum 2 li mu am ci combat yow amoo ko ci combat xam nga dañu waxante dëgg booy ragaluñ la tamit. waaw man moom damay dóore moom. damay dóore de. waaw damay dóore de. ma ci jël moom. noo ma bu yeboo na ngay contact di takk gant. te xam ni da ngay xeex da ngay bëre. barki Seydina Mohamed sama combat yëpp bëre naa ñetti mbër yoo xam damaa damm seen bakkan. albarka kayre damaa damm bakkanam. metti damaa damm bakkanam. Mass Mbargane yooyu dama ko damm bakkanam fa la jaar dem Nicaragua dugg États-Unis du ma neexal mbër de waaw faalewuma góor yàlla laa gëm ak yonent bi ak sama ñaari waajur respecté doomu aadama yëpp bu dee entraînement maa ngi koy def waaw du ma tooñ du ma tux du ma naan waaw Mansour kon bu dee yaa ngi may dégg ak ki nga xam ne moo di Alburax ñu ngi koy félicité waat bu baax a baax parce que moom papa mooy suñu président écurie keroog xam nga rek gaa nag gëj naa fa mais keroog bi père ba ñu ko tuddee làmb dem naa ba këram ànd ak moom dem stade ñu ne ñoom Franc Gora Sock xam nga làmp ñun ñëpp dem nañ xam nga parce que amuñu lu dul parcelle te père ba mooy sunu maam buñ ko tuddee ñun ñëpp dañu war a ñëw ci bis bi xam nga affaire yooyu noonu waaw. kon promoteur yi nag may dégg Ibulaay foofu laa njëkkee yow sama waay nga nekk ci côté Modou Xarañ Lo ay ñoom Alburax gars yi Mansour gars yi ñëpp laa bëgg ñu ñëw en fait. Wës jàmbaar mu ne ci TikTok bi di. bu lan déglu ma mu ne ci TikTok bi di challenge rek. Wës jàmbaar jaay taar la. est-ce que xam nga Wës yow. lan laay Wës man. Wës du ragal de. waaw yow. man ragal laa man. yow doo ragal mais xam naa ne Wës tamit ci foofu. na ma jël. amul combat gars yi dañ fiy nekk di tourner di jàddal Wës jàmbaar laa soxla barki Seydina Mohamed nañ ma ko jox. moo gën mu ne ci TikTok bi di challenge di mooy loolu. waaw. kon nañ déglu.
promoteur de ñu ngi may dégg nee na moom Weuz la soxla Moussa Dioum nekk fii ci diwaanu Parcelles Assainies gars yi tëggal leen ko combat mu bëree comme ni ay moromam déjà li mu wax ci ay palmarès wala li mu wax ci ay combat yi nga xam ne am na ko ah jafe na nag nga gis ay ndaw yu ko am ci lamb ji actuellement donc gars yi ñu ngi leen di déglu 4 défaites la am ci lamb waaw loolu baax na Nandi Fall moo ma daan waaw ak yeneen combat yi waaw am na solo trop ñu bàyyi la rek nga waa Sall Mentis MMA di ñaanal mbër yi war a dem Côte d'Ivoire ku ci mel ni Petit Lo Serigne Ndiaye 2 ñoom Ada Fass ak kan Albouri waaw ñoom ñëpp di ñaanal tamit Belende tamit combat am bi mu war a xeexaat France waaw di ñaanal di nuy suma coach Matar Lo di nuy waa Parcelle 1 ba 26 di nuy koñ bii ma juddoo muy Interset xam fi laa yaroo màggee fi defee fi lépp maa ngi nuy ñëpp di nuy sama waa kër samay ndijaay sama jabaru ndijaay yeeg ñëpp di nuy buur géwél ma fi yaa kàcc bi ñoom ñas palaasu ñas la fii di nuyu maam Cheikh officiel nag bés ni ki tey waaw day leer quoi ñas moom heure bu ñu kii fii la ñuy ñëw waaw di nuyu sama benn jigéen Munaas borom géejawaay bu ko dagg nag non jamais Munaas maa ngi koy nuyu bu la neexee ñas jàllaleel numéro bi léegi Modou Lo rek la bëgg ci xolam waaw dëkk ba géejawaay mais Modou Lo lay nooyee waaw di ñaanal Modou Lo yàlla na ko ndam li jik di ko féliciter di ko wax ni yow yaay sunu kilifa fii ci Parcelles yaay sunu grand di sunu lépp waaw di nuyu nag waa Parcelles yëpp mafia kàcc maa ngi leen ni buur géwél suma doomu ndey papa turandoo Modou Lo muy père du Dieng maa ngi koy nuyu ñoom Mati Thiam Dogo ñoom Maguette Tall Jëmm Ngom ñoom ñëpp Issa Dior xam nga su ma ndijaay yëpp maa di nuyu suma waa dëkk nag waa Kajoor di wax man Kajoor laa ci nday ci baay di nuyu waa Kajoor bi yëpp tund Kajoor bi yëpp su ma limee damay juum waaw xam nga waaw di nuyu ñëpp di la nuyu di nuyu aada di wax moom sama waay la sama xarit la heure bu ma soxlaa bu ma woowee damay ñëw waaw incha allah kontaan mbégte la ñu am vraiment maa ngi ci biir dugg ñas gannaaw après dinañ ko jàllale ba mu gën a baax léegi moom après daf ñu jox numéro bi ñu taf ko ci suuf loolu ñu ko koy may spécial loolu mosuma ko defal doomi aadama yàlla xam na loolu yow xam nga man xam naa donc di jaajëfal ñëpp rek di leen jox dig daje xam naa ci yeneen ak yeneen ci biir Parcelles Assainies jaajëf